salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi papa yaa awa rasul moo génn àdduna léegi yaa awa rasul baayam bi ko jur di papaam moo génn àdduna ginnaaw bi mu ñàkkee yaayam tey ci 6 heures du matin la ñàkk papaam nag mariage bi xam naa moom moo ko fi bàyyi woon moom la doon xaar xam naa yàlla def ne après mariage bi rek incha allahu rabbi waaw mais nag yàlla na ko yàlla xaare àjjana yàlla na ko yàlla xaaree àjjana papay yaa awa rasul moo génn àdduna léegi nii ay côté 6 heures du matin ñaanal leen ko yàlla ndax yaa awa jigéen ju baax la yaa awa du jigéen ju bon ku baax la ku bëgg yaayam la ku nangoo jaamu yàlla la foo ko fekk mi ngi musóoru gëm liggéeyam gëm boppam papam ji génn àdduna ak yaayam yàlla na leen yàlla teg ci loxoy Seydunaa Muhammad mu jàllale leen àjjana ya gën a kawe papa yaa awa rasul moom lañ leen di tàggee moo génn àdduna tey ci côté 6 heures ñaanal leen ko yàlla xaare ko àjjana jërë ngeen jëf